أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. mbokki murid saadix yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaaru te di leen baalu xaq bu baax di ñaan yàlla nañu yàlla boole may ngërëmam te saxal ñu ci bëgg jëmmam ju sell ja saxal ñu rek ci di ko wéetal ci ay kàddoom ak ci ay afaalam ak ci ay sifaatam ak ay asmaa'oom ba ci saatoom subhanahu wa taala. ñoo ngi siyaare tey bu baax ki nga xam ne fekk si nañ ko muy Serigne Souhaïbou Fall di kenn ci muridullah yi nga xam ne mi ngi nekk ci keppaaru bu sell ci Serigne Mbacké Abdullahi di ànd ak moom di jaamu boroomam ak di ko wéetal, ànd ak moom di sàbbal suñu boroom subhanahu wa taala, di ànd ak moom di bëgg yàlla, ànd ak moom di seetantal bu baax ci kaw ni bi ngir gis kiimaani suñu boroom subhanahu wa taala. ñoo ngi koy sant bu baax ci jataayu tey bi ñu tëddee ak xéewal yu bari yi yëpp, xéewal yooyu zahir yi ak xéewal yooyu baatin yi. ñu ngi ciy sant yàlla bu baax, macha allah. ñaan suñu borom gën leen a kàttanal bu baax te gën leen a yokk tawfeex, gën a yokk wërsëg yi, may leen gërëmam li nga xam ne moom ngeen di sàkku te boole ñu ko may ñun ñëpp rek. noonu lañ koy ñaanalee mbokk muridullahi yëpp. di sant yàlla bu baax ci Serigne Cheikh Diop ci fàttali bi nga xam ne doon na ko jàng, muy fàttali bu am solo boo xam ne day joxañ murid bi ci mu bàyyi xel ay noonam, day joxañ murid bi ci mu dëkkmal suñu boroom te bàyyi xel lépp lu koy yàqal ci doxam boobu muy dox. daa feeñ ci fàttali bi lool dund bu suufe gii muy àdduna ñëw na ci fàttali bi ay yooni yoon. loolu rek li ñu tëkkale rek mooy kër gi du suñu kër, waaye kër la boo xam ne dañ fee jaar di jàll. ñi fi jaar ñëpp suñ boroom lim leen njëkk a xamal mooy foofu du kër. tax mboolem ñu yónni ñëpp duñ jëkkee ci kaw suuf di xamle, dañuy xamal ñi leen wuyu ne leen fii du kër gi waaye fii ab jaaruwaay la. lii firnde gi mooy ñoom ñëw nañ fi ba dem. loolu firnde la ci ñun ne ñu nit dañ fiy jaar di jàll. anam googu dox nañ ci ngir ñëpp taxaw ci as-suhud li ñuy wax dëddu àdduna, wan ko ginnaaw. dëddu àdduna googu nag xol a koy def, mbirum xel la ak mbirum xol, maanaam ak mbirum ruu, ngir ñu yar jëmm ci muy jaamu boroomam tënku ci sariya jiñ ko tënkal, ngir mu dox ci doxin wa yàlla gërëm, jaarle ko ci ay lammiñu mursalina mu ñor suñ boroom lool, mu wàcce ko ci ay téeréem di xam ne adduna yàlla wax na ay barab yu bari ñàkkul soloom. bokk na ci lim wax fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi lgaruur. ngallawaay bu leen bindu àdduna wor, ngallawaay bu leen workat bu mag bi wor te muy seytaan. ndax ñoom ñaar dañoo lëkkaloo ngir fàttali doomu aadama démbam. téere asamaan yi maanaam yonent yi lëkkaloog Sayyidina Jibril ak mboolem maanaam ak suñ borom jëmmi yàlla subhanahu wa taala, ngir lan ñuy fàttali doomu aadama dundu àddunaam ngir mu bàyyi ko xel. tax ñu ne
fala taxurrannakum alxayaatu dunya waaye wala yaxurrannakum billahi alxaruur. àdduna këru bu waraakan la, war na fi ay buur. am na ñoo xam ne jàppoon nañ ni moom rekk mooy ak kër, ba sax daan nañ wax ci ak wedd yàlla ak ñeme yàlla ak bokkaale seen borom ci di gëmloo seeni mbooloo naan leen beneen dund amut. ahida mitna wa kunna turaba, maanaam di wax ne ndax ñun buñ deewee ba nekk suuf ndax danañ dekkiwaat. akay ki la jëlee ci Adam amoo woon mu keree la fent la, xanaa li gën a yomb mooy nga faatu mu dekkil la. ndax jàpp naa ne bu dee am lu jafe, li gën a jafe bu doon mooy li am mooy yow amoo ñu fent la amal la, waaye nga dund ba faatu ñu dekkilaat la. loolu day mel ni jóge ci Adam sax moo ko gën a jafe. loolu dara maanaam kii ci suñ borom subhanahu wa taala mooy dund goo xam ne ni ko yàlla wutalee ab tàmbali noonu la ko wutalee ab yem. nga xam ne fii lépp loo fi am da koy ñàkk, tax rek ñu ne la loo fi am rek def ko ci lu neex yàlla bala mun a rëccaat. wér gi sax yàlla dafa la ko dénk, waaye léegi nga ñàkk ko. nga xam ne kenn mënta sax ci ak wér dafa jàkkaarloo ak wéree bi. boo taxawee ci ak wér mucc nga ci ak wéree bi, waaye doo ca yam, da ngay jaabante ci ñaari tànk yooyu, da ngay wér ak wéree bi. da ngay dem ba yàgg nag far da ngay tëlee. loolu la suñu borom jàngale. ñu leen yàlla bindee ci ak dof, ci ak néew doole, noonu ngeen di delluwaatee ci ak dof ak màggat ak néew doole. jëmm ji sax fi nekk dafa néew doole ba day gaaw a sonn. toogaay bu yàgg sax bu ko defee am problème, taxawaay bu yàgg sax bu ko defee am problème, tëdd di noppalu bu yàggee sax day am problème. nga xam ne doomu aadama ni ko yàlla waajalee fii du barabam, ndax fii mun cee sax ci benn melokaan wu mu ci sax rek day bëgg a soppi. moo tax ñu ne la fii bu la fi dara wor, bu fi topp sa bakkan wala nga fi topp sa bànneex, ndax kër gi këru ko waraa kon la, comme ni ko Cheikhul Khadim jàngale ci Silkul Jawaahir. nga xam ne ëllëg dana ñëw yore melokaan wu ras ba ñuy wert te xuur, ñëpp naan suñ borom naan de ndax xam ngeen kooku, ñeene ko déedéet, ñu ne kooku de mooy àdduna. ñëpp di ko seexlu ak di ko daw ak di ko wan ginnaaw. ñenn ñi sax bëgg koo tuumaal naan ko moom de moo ñu waroon, yow suñ borom wax ñu ak moom ndax moom moo ñu waroon. àdduna danaan déedéet, man kay man dama leen a woo ci sama bopp, ngeen wuyu gi ma bàyyi fi yàlla mi leen doon woo ci boppam. nga xam ne lay day dagg. li tax lay di dagg mooy suñ boroom barab bii dafa ñu ko waaje doon rek ngir lépp lu ñu nekkal ñu, waaye doomu aadama ñàkk fulla ba dee di topp lépp lu nekk ci barab bi kon yëkk mu topp ki ko waajalal barab bi. loolu nag képp ku ci dund da ngay mujj taxaw ci ak waru. moo tax nit yàlla yi mel ne ko Cheikhul Khadim sax bi muy dikk bi adduna ba dégg aaya ba wabtaxi fii ma aataaka Allahu daaral aaxira waaye wala tansa nasiibaka mina dunya. adduna li la fi yàlla waajalal dafa bari, nga xam ne lépp sa cër la, lépp dana liggéeyal. ñu ne la nag cër boobu bu ko fàtte. moo tax Cheikhul Khadim daf doon wax ne adduna man dama ciy jël lu ma yóbbu doole ci àjjana, aqastu min dunya saabili jinaan, nga xam ne ab yóbbal lay doon. adduna yóbbal bi fi gën ci yóbbal yi mooy ragal yàlla ak lépp am na ko cër. fa inna xayra zaadi at taqwa, nga xam ne képp ku ko ñàkk moom adduna dugal na la ci ak melokaanam ngir taxaw ci war la. alquran da nga koy jàng ba yàgg nga gis suñu borom subhanahu wa taala ni mu daan yabalee fii ci adduna ay mursalina, ay ñu leen topp ci wetu ndeyjoor bi, kuréelu jinne kuréelu shayatin yi, ay ponkali doomu aadama yu yu dew nekk ci wetu càmmoñ bi ñoom it di woote. ñii di woote di yóbboo ci yàlla, ñii di woote ne ñoom ñooy yàlla, wala sax ñu ne moom seytaane mooy yàlla.
ay nit di leen jaamu ak di leen kennal ak di leen wéetal ak di tudd seeni tur amoon na fi ñeeri woo suñ boroom ak di ko jaamu ak di ko kennal ak di tudd aw turam nga xam ne ñoom buñ dikkee au lieu que pouvoir boobu nga yor dañ day fàttali yow doomu aadama ki la amal xanaa da nga koo fàtte bala ngaa doon yàlla kat kër woo sa bopp fentoo sa bopp amuloo sa bopp meluloo sa bopp bindoo sa bopp daa am ku la melal nii nga mel bind la ci melokaan wu rafet fii ahsani taqwiim bañ nga sànk mu teral la lépp lay gis ci àdduna bu dee xool àdduna li fi nekk lépp ci ay xayawaan seetantalal bu baax daanaka ñëpp dañoo sëgg benn doomu aadama la yàlla bind mu sigg dem asamaan nga xam ne daanaka mala yépp ñëpp dañoo sëgg ci sa kanam yàlla teral na nga sigg yow nga war a mën a teel xool kaw lépp nag di dox ci say waaw lépp war a topp sa joxañ lépp di la liggéeyal foofu mooy àdduna fii mooy barab bii nag dañ fiy fàggandikoo ngir fàggandiku buy tax ñu mucc ci moom yàlla xam ne barab bi daal lëndëm te sant nañu bari ci mbaaxam ci yërmandeem mu yebalaat ñoo xam ne dañuy jàppaat ci ñoom ngir mën a génn ci teelu lëndëmuk àdduna nga xam ne ñu bari sànko nañ ci li la ciy génnee nag mooy di fàttaliku pour suñ boroom ak di ko sàbbal ak di ko kennal ak di ko wéetal ak di ko jaamu bu amee lu baax ci àdduna jàppal ne noonu la li ci des lépp daf lay alal daf lay sànk loo fi yóbbu loolu dootu zikrullaah daf lay alal suñ boroom mi ngi woote woo ci boppam ñuy xool kim doon ngir fàttaliku ko loolu bari na lu mu ci wax bu jàngatee ku mel ne yonent yu bari seenu dund bi ñuy dof lu ba xaw a gestu àdduna tuuti yàlla daf leen fitnaal moom bëggut ku dund àdduna waaye daa bëgg ku fi nekk di ko bàyyee xel ci sa yëngu ak ci say dal yonent yàlla Yunus suñ borom yar na ko dànkaafu na ko ci bi mu gestoo àdduna xaw a wan ginnaaw li ko suñ borom doon def loolu rek yàlla fitnaal na ko ci maanaam mu nekk ci biirub jën nekk ci biiru géej mu lëndëm lool mu nekk ci biiru jën mu lëndëm lool nekk ca taatu géej ga mu lëndëm lool ay fani lenn rek moo ko génne foofu mooy sàbbal boobu mu doon sàbbal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin yàlla yow rek yaay yàlla nga xam ne fàttaliku boobu mu doon fàttaliku suñu borom moo ko génne ci anam boobu suñu borom dafa wax ne bu fekkoon ne nekkutoon di sàbbal danaa ko saxal foofee ba yokkal ci yàlla fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun noonu la ko suñu borom subhanahu wa taala waxee loolu nag képp koo xam ne nekk nga fii ci adduna muy misaaloo biir jën woowu ak biir géej googu te nekkee woo fi di bàyyi xel sa borom ak di ko sàbbal adduna labal la adduna dama la lor yawmal xiyaam nga dund nekk gumba ku dul gis wa naxsuruhu yawmal qiyaamati a'maa te loolu ñu ngi ko doon wax rek te wa man a'rada an zikri dana dund ko xat yawmal qiyaam ñu kii ko yonent yàlla Yuusuf suñ borom teg na ko sax ay natt ci biir géej ci biir teen boobu mu nekkoon teen bi lay misaaloo rek mooy adduna waaye la ko fa musal mooy nekk dama nekk woon ci biir teen ba di fàttali ko boroomam subhanahu wa taala yàlla da yebal ay ndaw foofu ba nañ ko génnee foofu nga xam ne it moom it dem na sax ba lab ci adduna maanaam diggante boo xam ne dafa bàyyi xel adduna xaw a topp bànneexam suñ borom it daal di koy fitnaal loolu am na ay étapes yu bari ci ak dundam loolu di misaaloo ñu jëm ci yoon yàlla muy leen benn yoon ñu gëstu adduna day wore tax gis nga ba mu nekkee foofee ca pale ba ko jigéen gi doon sàkk yàlla moo saxal ne ñi ko jigéen gi yittewoo woon noonu la yonente yàlla Yuusuf mujj yittewoo jigéen gi waaye rek gis nga bu dul toon ak ndimbalal suñ borom faaw rek mu tàbb ci ak man suñ borom waaye gis nga ba mu tànnee la mu tànn loola mu def noonu rek yàlla gis nga mu daal di ñaan yàlla tànn la mu tànn te fekk loolu lépp daa ànd dogalub yàlla muy nag yar bu ko suñ borom nar a yar ci jàng googu rek mu xaw a jàtt ba mu demee ca kaso ba it ba toll ci war a génn
kookee mu doon wax ne ko boo àggee ci sa buur ba na ma fàttaliku man yonent yàlla Yuusuf foofa gis nga ni def daa fàtte yàlla am muy fàttaliku foofa rek suñ borom nee na dafa dublewaat mu nekkaat fa ay ati at mu koy doog a génn ngir fitnaal suñ borom bëggut kuy fàttaliku ñooñ adduna daa bëgg ñu koy fàttaliku ndax moom adduna moom ñooñ adduna moom lépp yi adduna joxoñ nañu bu leen adduna war bu leen adduna labal ci biir loolu ab bind la kii fuñ mën a nekk ci adduna ñuy bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala loolu feeñ na lool ci yonent yu bari yonent yàlla Suleymaan ba ka fasinaari góor yi dikkalee mu leen di xool seenu taar ba àgg sax ci di ca bànneexu di ca am ay yëg-yëg ba mu fàttalee ko sax jullit taa ko sànni suñ borom da koo fitnaal ngir gestu boobu mu gestu adduna nga xam ne Cheikhul Khadim sax loolu dal na ci dañ ko kiyee ba matt yooyu di kii ko muy am lu muy yëg ci matt yi ba ci tàmbalee jàmbat suñu borom daf ko gën a yokk bari ko dëgg yëpp ba mu delloo ci yàlla rek la loola dañ nga xam ne adduna kon li la ciy musal rek mooy fàttali ko suñu borom subhanahu wa taala moo lay musal ci adduna moo lay musal ci bànneex moo lay musal ci seytaane moo lay musal ci bakkan lenn lu ci nekk nag jërëjëf taxaw ci faaw da ngay taxaw ci mujaahada waaye nag nangoo wommatu ci ñooñee yàlla jëlee asamaan di ko indi ci yow fulóor bu mbëggeel boobu tàmbalee ko ci mursaliina yi ak lan bi yaw yi ak kumul law yaw loolee yàlla di rëdd mel ak nii la bëgg nga doxee daa di koy tuddee diine l'islam muy ab wërëngal boo xam ne bëggul nga génn ko benn sarakal boo xam ne bëggul nga génn ko bëggul sax nga fay nekk di xalaat looy nosok looy noj ndax loola moo la ko programme tegal na ko ndax boo ci dugalee ay xel ak xalaat ak yooyu aju mën naa la tax sax nga boole ci lu ci bokkut moo tax diine sax dañ naan la dañ koy tuxal waaye sax di tënku ci xel ndax dañuy bañ xel dafa mën a gàtt dafa mën a sànke moo tax ñu tënk ko foofu muy diine l'islam noonu it la ñore yàlla lool muy ci indi ay téere asamaan yoo xam ne da nga koy mën a liir xool ko gis ci zahir yàlla di la nettali ñoo xam ne yow ba ñuy am yow amoo woon yaa ngi ci adam mu lay nettali li ñu doon doxee ci kaw suuf ba ni leen adduna waree ak ñi ñu doon doxee ci kaw suuf ci côté ndeyjoor bi ba nañ amee ndam ci adduna ngir lan yërmande ngir nga roy ca ñee moytu ñee fii mooy barab bi nga xam ne lim labal bari na waaye ñi ci mucc bari na te ñim labal ëpp lool ñi ci mucc lu nekk feeñ na fi ay fëgg dënd yi ne gis nañ ko fi ci ñu jiitu woon moo tax bu amee ci suñ kaw seen jamono loolu dañu jaaxal kon loolu nañ ko bàyyi xel adduna bu ñu war lekk ak naan kese indi wuñu fi lekk ak naan yàlla moo ko programme boppam maa uridu minkum min rizq wa maa uridu min comme ni nga ko waxee woon noonu maanaam di wax ne soxlawu mu ci yéen lool ndax maa leen ko war naa leen ko jox ba mu sëkk wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun nga xam ne jaamu yàlla rek moo tax yàlla indi fi loolu mat a bàyyi xel ngan la bu ñu àddina war ngan la bu ñu àddina war salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh